yàq sama tur bi muy dossier wu ñoom Pape Cheikh Diallo bi te waa brigade de recherche bu Kër Massar daal di ko yore voilà donc ci xam ngeen ni ci dossier bi jàpp nañ ci 100 personnes ci 100 personnes yi nga xam ne jàpp nañ leen am na ñu commencé déglu muy audition de fond xam ngeen ni nit bu ñu ko jàppee ci brigade wala ci commissariat wala fu mu mënta doon gendarmerie wala police buñ la jàppee ba noppi après kii di bind message nii dégguma lu mu wax bindaat ko ma déglu ko après buñ la jàppee ci commissariat bi ñu transféré la ci kanamu non du Siteu Mbeur kii di laaj naan kon du Siteu Mbeur non lu tax ngeen foog ni Siteu Mbeur la un trafiquant bu sant Diagne di woowee boppam Siteu voilà mais du Siteu Mbeur léegi tapote leen ñu ñëw ci dossier wu ñoom Pape Cheikh Diallo bi xam ngeen ni bi ñu leen jàppee ci gendarmerie bu Kër Massar muy brigade de recherche bu Kër Massar bu ñu leen yóbbandoo ci kanam procureur bi procureur du am temps di defal li nga xam ne moom moo nekk audition de fond léegi day xool par rapport ak élément yu mu yoragum ba xam dalay placé en sous mandat de dépôt wala dalay defal contrôle judiciaire donc ñu ci bari dañ leen placé sous mandat de dépôt ñeneen ñu defal leen contrôle judiciaire waaye bu ñu leen placé sous mandat de dépôt ñeneen ñu defal leen contrôle judiciaire ba noppi dafay am après lu ñuy woowee deuxième phase instruction bi muy lu ñuy woowee audition de fond ci audition de fond bi am na ay animateurs ak ay journalistes yu ñu déggagum yu ñu dégloogum yu ñu déglu ba pare ok am na ci ay animateurs ak ay journalistes yu ñu déglu dama leen di jox seen tur ñan ak ñan lañ dégloogum parce que dossier bi lii lañ ci def instruction lañ ci def ibbiwaat li nga xam ni moom moo nekk dossier bi ngir bàyyi nit ñi woyal enquête bi ñu ngi ko dénk le juge d'instruction premier cabinet près du tribunal bu Pikine Guédiawaye muy grande instance Pikine Guédiawaye def na ay audition de fond tukkee ci 100 personnes yi nga xam ne teg nañ ko loxo déjà sur ce dossier bu ñu sukkandikoo ci lii di Seneweb ñetti journaliste dañ leen déglu ñetti journalistes yoo xamante ne bi ñu leen tegee loxo léegi mat na 2 mois auditionné leen par le doyen des juges bu dans le cadre de cette instruction muy audition de fond muy laaj leen lii nu mu demee parce que xóotal nañ juge bi xóotal na ba peut-être am élément yu assez pour leen déglu kenn ki mu ngi tudd Kajoor Cissé voilà kenn ki mu ngi tudd Kajoor Cissé mu nga nekk employé foofu ca 7TV muy journaliste bu 7TV bi di Kajoor Cissé dañ tegoon ko ci loxo moom moomee sax dañ ko soupçonné woon ka doon entretenir benn relation amoureuse ak kii di Ibrahima Majib Seck moom moomee déglu nañ ko muy Kajoor Cissé déglu nañ ko ba noppi. keneen ki nga xam ne déglu nañ ko par audition de fond bu ñu sukkandikoo ci Seneweb muy journaliste Kewolo boobu muy Pape Gueye Tall mi nga xam ne dañu ko soupçonné que dafa nekk en couple ak ki nga xam ne moom moo nekk Kajoor Cissé moom aussi. kii di juge d'instruction premier cabinet près du tribunal Pikine Guédiawaye daal na koy déglu. troisième journaliste bi nga xam ne déglu nañu ko de fond muy journaliste bi di Souleymane Fatou Ndaw moom moo nekk employé foofu ca chaîne religieuse bi di Malikia TV moom moomee sax déglu nañ ko aussi de fond bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom moo nekk ay information yu Seneweb. kon jamono ji may wax ak yéen ci 100 personnes yu ñu jàpp naam am na ñeneen ñu déglu ba pare mais ñetti journalistes yi déglu nañ leen waaw Mor Mbaye ma Cissé de mooy borom suuf si dëgg la de Mor Mbaye ma Cissé le meilleur borom suuf si déglu nañ kii di Souleymane Fatou Ndaw muy journaliste Malikia TV bi déglu nañ kii di Pape Gueye Tall muy journaliste Kewulo bi ak déglu nañ ki nga xam ne moo nekk Kajoor Cissé muy journaliste 7TV bi donc ñoom 5 ñi déglu nañ leen dans le cadre de cette enquête bi nga xam ne def nañ ci instruction donc tukkee ci li nga xam ne moom moo nekk affaire bi. bu ñu sukkandikoo ba tey ci Seneweb kii di journaliste bi di Pape Biram Biga Ndiaye excusez-moi Pape Biram Biga Ndiaye journaliste la foofu ca RTS xamoon ngeen ni contrôle judiciaire la ñu ko defoon waaye dañu ko inculpé woon moom mi ba semaine passée ba ci semaine bii ñu passé ba tey kenn
kenn dégloowuñu ko convoqué guñu ko pour déglu ko maa ngi leen doon rappeler ne leen ñi ñu defal contrôle judiciaire inculpé leen suñu demee bay àtte dañ leen di woo pour àtte leen loolu mooy contrôle judiciaire mooy dañ lay bàyyi en attendant nga doxe jum say soxla ngay ñëw di signer di ñu wane ne yaa ngi ci dëkk bi et que tu restes à la disposition de la loi et que bu ñu demee bay àtte dañ lay woo pour àtte la voilà donc si ay sources yu Seneweb Mor Mbaye Massissé brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar dafay daal di entamer une nouvelle arrestation après l'audition de fond de l'ensemble des 100 suspects interpellés donc kon ñu ngi yamagum ci 100 mais jàpp leen que ni ci 100 yi ñu yam ñenn ñi ñu tàmbalee déglu audition de fond mën nañ amaat une nouvelle vague d'arrestation ci des jours à venir ou des semaines à venir kon on peut s'attendre ci yeneen arrestation yu bees tukkee ci dossier wu ñoom Pape Cheikh Diallo et consort donc mu ngi noonu donc nga xam ne procureur Saliou Dicko moom moo yore li nga xam ne moo nekk dossier bi voilà donc mu nekk 2 sujets yi nga xam ne indil naa leen ko tey ma jëm nag ci troisième sujet bi muy dossier wu Linguère bi muy bu Ndiaga Seck bi am na 17 présumés partenaires u Ndaanaan Seck waxoon naa leen ko muy page tour bi nga xam ne utilisé woon na ko ci page Facebook am ñu ngi leen di ñu ngi seet 17 personnes mais jàpp nañ am na ñu jot a jàppaat kon dossier boobu yokk na muy dossier wu Ndiaga Seck muy dossier bu Linguère bi demande de concours du Seck recherché voilà Libération moo ñu ko indil tey ci samedi bi matin interpellation font suite aux aveux de Ndiaga Seck mais aussi de l'exploitation de son compte Facebook kon compte Facebook Ndiaga Seck moo gën a wax ko téléphone am muy compte Facebook bi nga xam ne utilisé na woon ko tuddee ko Ndaanaan Seck son compte Facebook et de son téléphone qui ont mis à jour des messages de plan sexuel et des photos yu doy waar Salihat Diouf maa la raw maa la gën a bëgg faale naa la de billaay maa la gën a bëgg ginnaaw bu ñu leen tegee loxo ni kii jeudi barki dem bi kii di médecin généraliste bi di Ibrahima Dieye âgé de 34 ans nekk en service foofu ci hôpital général bu Idrissa Pouye les banquiers El Hadj Malick Gueye am 37 ans Ahmadou Assistant Diouf am 32 ans et Abdoulaye Ndiaye am 33 ans styliste bi di Cheikh Niass am 39 ans et le bijoutier Modou Silla am 35 ans daal nañ leen di transféré foofu ca Linguère seen téléphone yi daal nañ leen koy saisir pour exploitation saa yoo leen dégg ne jàpp nañ nit ci dossier bi rek ba jël téléphone am rek après mën nga xaar beneen vague d'arrestation parce que ci exploité bi ñu exploité seen téléphone yi ci après ci la ñuy gis ci A gis ci B gis ci C gis ci D moo tax am na keroog ku ma laaj ci question bu doy waar ne ma pourquoi li ñuy def ñu koy defee ci téléphone ma ne ko parce que téléphone mooy vitrine nit nu nit moo tax nit ñi bu ñu leen jàppee li ñuy njëkk a def muy fouiller seen téléphone pour xool lan la ñuy am de plus kon jàpp leen ni jamono ji teg nañ loxo ay personnes yu bees tukkee ci dossier Linguère bi ba arrestation yu dolli na mën nañ leen présenter jàpp nañ leen yóbbu leen ca Linguère parce que dossier bi kuñ ci jàpp rek même bu dee Dakar lañ la jàppee dañ lay yóbbu Linguère mooy li ñu defoon Ndiaga Seck bu dee Thiès lañ la jàppee dañ lay yóbbu Linguère bu dee Mbour lañ la jàppee dañ lay yóbbu gaa yaa ngi ci kaw di taxaw il y a bu rebondissement ba Amérique man waa Rama Beauty laa bëgg maa ngi leen di nuyu de maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar sama waa kër yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar sama waa kër yi maa ngi leen di ziar fan yi man ak ñoom ñooy yend na toute la journée ma ñëw fii ñu naan man yaa boo rebondissement madame rebondissement man leen rebondissement mënoon naa yem Sénégal rek ay waaye waru moon topp fii voilà donc maa ngi leen di nuyu waa Rama Beauty yëpp ñi fiy liggéey ñiy létt xam ngeen ni dinaa am jom léttu fan yi ndax faaw ma léttu voilà donc ci dossier Linguère bi xam leen ni képp kuñ ci jàpp ak fu mu mënta di nekk bu dee Thiès lañ la jàppee dañ lay yóbbu Linguère bu dee Mbour lañ lay jàppee dañ lay yóbbu Linguère bu dee Dakar dañ lay yóbbu Linguère donc kon ñu bees ñi ñu jàpp te jàpp leen jeudi muy ki nga xam ne moom moo nekk médecin généraliste di Ibrahima Dieye mooy ki nga xam ne moom moo nekk banquier yi muy El Hadj Malick Gueye ak Ahmadou Assistant Thioune
ak Abdoulaye Ndiaye ak styliste bi di Cheikh Niass ak bijoutier bi di Modou Sila ñoom ñëpp transféré nañ leen ci commissariat bu Linguère. seen téléphone jamono ji may wax ak yéen daal nañ koy saisir ngir exploiter ko lu tax Linguère parce que Linguère moo njëkk a teg loxo ci dossier bi. kii di ma laaj lu tax Linguère moom moo njëkk a teg nit loxo ci dossier bi moo tax kuñ ci jàpp dañ koy yóbbu Linguère parce que waa commissariat bu Linguère ñooy wëyal enquête bi après transféré la ci ki nga xam ne moom moo nekk juge d'instruction bu Louga. après juge d'instruction bu Louga mooy addu ba xam dañ lay contrôle judiciaire wala dañ lay placer sous mandat de dépôt et cetera voilà donc mu ngi noonu moo tax gis ngeen Ndiaga Seck merci beaucoup laay bi ñu ko jàppee Dakar dañu ko yóbbu Linguère. waaw naam y avait des pressions tukkee ci ay avocats am di wax nañu ko bàyyi Dakar non dañu ko yóbbu Linguère jébbal ko juge d'instruction bu Linguère juge d'instruction bu Linguère àdduna dañu koy placer sous mandat de dépôt ñu placé ko sous mandat de dépôt waaye xam ngeen ne aussi waa Linguère dañu lëkkaloo ak waa division des investigations criminelles pour ñu gën a xóotal yenn yi lëkkaloo nañ tamit ak waa division spéciale de la cybersécurité muy ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a xarañte benn entité wu police la bu gën a xarañte ci wàllum saytu lu nekk ci téléphone yi lu nekk ci internet bi lu nekk ci digital bi lu nekk et cetera. voilà donc mu ngi noonu en plus léegi nag dafa am leneen lu bees ci dossier Linguère bi en plus de l'acte contre nature parce que bu ñu jàppee benn dossier dafay am ay chef d'inculpation muy ñu ne ñuy acte contre nature la ñuy association de malfaiteurs la ñuy trafic la et cetera la mais en plus de l'acte contre nature ñeent ñu ñu jàpp ci ñu bees ñi ma tudd léegi muy banquier beeg médecin en service beeg styliste yi ñoom bari nañ ci consort yi dañ leen viser pour transmission volontaire du VIH ndax li nga xam ne moom moo nekk seen test dafa revenir positif voilà comprendre ngeen léegi ci ñu bees ñi ñu jàpp jeudi ñu toll ci ma xool 1 2 3 4 5 6 personnes yu bees yu ñu jàpp jeudi ci dossier Linguère bi muy dossier wu Ndiaga Seck bi en plus ci acte contre nature bu ñu leen toppee nañ leen li di transmission volontaire di VIH/Sida ndax seen test dafa revenir positif bu ñu sukkandikoo ci Libération bi ñu ko gën a yaatal niki tey soo leen demee ci journal bi di Libération niki tey gën na ko xóotal gën na ko yaatal voilà ñii Dakar lañ leen jàppee ñii ñu ci bari lañ jàppee te seetlu leen dossier wu acte contre nature yi bari na ay banquiers bari na ay styliste bari na ay médecins maanaam secteur yëpp presque daanaka laal na leen waaw secteur yëpp presque laal na leen donc bii mu nekkoon 3e sujet bi nga xam ne maa ngi ci waroon waxtaan ak yéen voilà wax leen ma match bi fu mu toll match Maroc bi ak Brésil bi fu mu toll match Maroc bi ak Brésil bi 4 ñoo positif waaw kay ci 6 yu ñu jàpp 4 moo positif 1-1 ba tey waaw merci jërë ngeen jëf yéen a baax kon da ngeen di seetaan match bi di ma seetaanaale seetaan ci télé match bi di seetaanaale live bi yéen doy ngeen waar buggoo leen dara raw leen ay man rek maa sañ match di am may live man rek maa ko sañ voilà il fallait que ma def live tey pour defal leen une récapitulation parce que temps bi ma am Sénégal aw ma ko fii sincèrement je vous le dis yu bari damay bàyyi ba toog rek ma mën cee wax parce que gis ngeen maa ngi jaabante di dem di jëli séance d'entraînement yi et que fii distance yi dafa sori dafa metti moo tax des fois yu bari di ma raw moo tax damay bëgg comme tey occasion yi tey ma récapitule leen semaine bi yépp parce que semaine bi yépp ñetti dossier ñoo ci am lu bees muy déjà dossier wu ñoom njàpp bi ak ñoom lis wax naa ci muy dossier wu ñoom Pape Cheikh bi am na ci lu bees muy dossier wu ñoom Ndiaga Seck bi bu Linguère am na ci lu bees donc ma booleel leen lépp parce que des fois du ma nekk dans les conditions pour defal leen ay vidéo voilà ngeen jéggal ma ko bu baax xam ni fu mu toll ni Sénégal moo woote ñoom ñooy priorité voilà et puis conditions yi ngay nekkee sa bureau sa kër du nekk même condition yi ngay nekk boo
boo génnee voilà. Salihate mon choix yow moom xamu foo demoon ma wax a wax ba géex nga door a ñëw léegi damay jeexalee ci sport ci équipe nationale bi ci préparation match yi ak France ci Gana Gueye ci séance d'entraînement démb bi ci préparation bi en grosso modo ci billet yi ci problème yi ci et cetera voilà y a tellement de difficulté bi tukkewul dara ci am billet yi parce que billet yi dafa cher voilà billet $1000 yi daanaka billet $1000 yi pour seetaan match Sénégal France mooy fi ngay yéeg ca kaw a kaw $1000 yi yooyu la pour nga jege moom di nga génne $2000 ba $2500 pour am billet yooyu. voilà donc moo tax dinaa si ñëw léegi ci affaire billet mais damay njëkkee ci Gana Gueye ci séance d'entraînement démb ma xam ngeen ne Lions yi jóge nañu San Antonio biñ jógee San Antonio ci